asalaamaaleykum mbokki Sénégal rawatina mbokki Mbour ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen wax ne yéen a ngi jàkkaarloo soxna Abi seen Info 8 TV ci seen émission li ci kër gi ñu fasin si ànd ak nag suñu naataango Awa fekk si ko fii nga xamante ne moo di ginnaaw raay di ko nuyu bu baax. soxna bi fay naa la bu baax di rafetlu seen teewaay tey ji fii ci biir quartier ginnaaw raay ñu waxtaane li ci kër gi waxtaane thème bu am solo thème boo xamante ne instant bi intéressé na jànk yu bëri ndax ñu ngi dund lu metti ci biir kër yi. waaw soxna Awa li ñuy waxtaanee tey tam mooy jànq yi nga xamante ne que ñu ci biir kër yi ci dund ay difficulté yu metti te des fois da nga gis jànq boo xamante ne que day liggéey ba weer bi dee kooku tàkk mi liggéey tàppaas ko xuloo moom du ko nangoo fay yooyu yëpp dañ koy gis ci liggéey kay. dëgg la soxna Abi dëgg la waaye loo gis wàññi boo gis ci benn la commencé gis nga jànq yi bu ñuy liggéey ci kër balaa ñuy ñëw ci tàppaasu fay bi da ngay gis yow jànq da ngay nekk ci kër di liggéey di togg di bale di raxas yow rien que yaay dem marché yaay ndugg yaay togg yaay mais boo toggee ba pare yow duñ nangoo bokk ak yow sax lekk dañ lay ber baa bu même ber bi sax yow xooñ lañ lay tibbal de jël lujum yeeg yooyu noonu tegal la min duñ nit te yow kat pourtant kër ga bu setee jànq bi la yëre ya ngeen sol bu setee jànq bi la lekk ga bu neexee jànq ba la kon boo ko seexloo loolu lépp loo koy jële di ko fay sa xaalis mi la koy defal soxna Abi jànq yi ñu ngi dund lu metti ci biir kër yi ñu ngi dund lu metti waaw lu am solo la wax na soxna Awa fi nga génnee noonu mooy que jànq yi nga xamante ne que dañ leen di ber mais ne ku yor sax sa muus rek boo desalee jox ko mu lekk loolu war nañ si wax bu baax a baax di la wax ni la nga ak des fois da ngay gis jànq bi nga xamante ne day nekk ci biir kër gi day ñëw uniquement pour liggéey yëkkatiwu ko ndax jànq bi ki nga xamante ne moo seefe këram sax jànq bi moo koy gën a mën a sañse jànq bi moo koy gën a mën a jaagari pour man jànq bi su ñëwee day war a continuer li nga xamante ne que moo nekk ci liggéeyam. waaw loolu soxna Abi ci jeeg bi la parce que yow sa jëkkër ki la takk def ci yow ñeent ak 35 nga ñëw ci këram yow jànq bi yow pour man jànq bi warta am accès yenn accès yoo xamante ni sa jëkkër jànq bi am na foo xamante ne dafa war a yem ak sa jëkkër ndax yow jànq bi yaa ko war a mën a jël yow mi ko waxaaleeg moom jël ko booy togg jànq bi yow ci jëmmam yow miy jeeg yaa war ne ko lii ngay def mu xam ne ah jànq bi kat jeeg bii mu fekk si dafa mat palaasam kii jeeg bu mat jeeg la waaye yow bu fekkee ne lépp dangaa toog bàyyi jànq bi ak sa jëkkër bu dee dépense mooy taxaw ci sa jëkkër ah lu muy def mooy ñëw ci sa jëkkër bu jànq bi dangoo sa jëkkër yaa ko may dëgg dégg naa dëgg nag ndax dangay gis yoo xamante ne que lépp jànq bi lañ koy teg jànq bi mooy taaj ndékki jànq bi mooy taaj añ bi mooy defar mooy laaj sax dépasse ah pour man ki nga xamante ne que mooy jët si biir kër loolu lépp moo ko war a seere muy muru may jànq bi loo xamante ne que dafay composé biir kër parce que dangay gis yoo xamante ne que dangay dem ba si biir dangay dem ba si bàyyi sa jànq sa borom kër si biir kër gi ñuy def lu leen neex dina wante loolu lépp xam loolu bu fekkee ne léegi ñun jigéen ñi tuur yi moo ñu yàq ak grand place bi wala jël benn liggéey ne damay liggéey doo tal sa jëkkër wala yow yàkkamti nga pare ñu woo la tuur nga topp dem ca tuur ba xew am nga gàddu sa saag voyage dara du la raw léegi yow sa kër sax mënoo cee xam lenn jànq bee gérer lépp say doom jànq bee koy gérer lépp jànq bi la sa jëkkër tamit góor xale la boo ko naxee da nga koy moom koy taajal ak di ko taaj waaw kay te wax du neex sarax la te dañ koo taamu ci jigéen gis nga jànq bi am na nu muy wax ak jigéen sa jëkkër rek da koy nangu nga toog di xoole naan sama jëkkër dama trompé damay def li fekk na yow yaa trompé sa bopp ndax yow yaa matul li nga doon ba sa jëkkër gis jànq ba qualité yi mu doon wut ci yow da koo far gis ci jànq bi ba jël ko waaye góor yi nga xamante ne que ñooy def loolu war nañ xoolaat bu baax li ngay def day jànq yi nga xamante ne que ñooy ñëw pour liggéey indi leen di daan seen doole nga di leen sàkku góor yi si baree bari si góor yi la lu si bari si góor yi la góor yi ñoom ñooy sàkku li nga xamante ne que mooy seen jànq yi ah di leen financé def leen comme seen soxna yi moom war nañ xoolaat bu baax waa dëgg la soxna Abi dëgg la yaa ngi wax lu am solo nii yaa ngi wax lu am solo loo xamante ne jànq yi ñu ngi koy dund mu metti lool man mii di wax ak yow jaar naa ci jànq liggéey naa Cees def naa fa at ci mindaan premier jour bi may njëkk a dugg ci kër gi di liggéey dama togg ba mu neex doo amaat pare añ lal def yëpp ne leen kaay leen añ sama patron daal ne ma da ngay jël
da ngay daal di jël bool nga tibb boo jëlee sa bool nga tibb dem ma ne ko ah lan moo tax mu daal di ne ma parce que ñun duñu bokk ak jànq ma ne ko man kenn duma bett ndax mindaan du jaam daan sa doole la bañ ku ma yeb moo tax ma ñëw liggéey weer nga jox ma bu paasee 8 heures gi may xëy ba 5 heures bu ma wàccee dajeeg yow ci terrain bi ngay dox may dox kenn duma dab ne ma mindaan nga ndax du ci solin du ci jikko du ci waxin ndax wanewuma la ko benn yoon mu ne ma daan ni ko comme que nag liggéey day dem ba danga ma seexlu di ma ber mu ne ma ne ko nag yam man duma jaam damay daan sama doole jànq yi léegi te anamu tey jeex na wala tey dañ ma doon bind léegi damay bindee daal ne amul solo ok jeex na tey gis nga defaraat jikko yi te jël jànq yi jàppe leen ni seen bopp ndax àddina dafa gudd tànk mën ngaa jël jànq mu nekk yow jàppe ko ni sa bopp ëllëg nga dem ba jànq ba wëlbatiku di sëy ci seen biir kër dina am cër bu mu lay xoole boo doon def dara bu xoolee ne yow mi ba nga ko yoree defoo ko dara dina bàyyi loolu nga gis nit yar ko ba dem ëllëg yow mu ko bindoon def ci moom lu baax bu demee dalay sant daan ah man de ka ma bind sama yaay lam deful ci man moom ba ma jógee ci moom ma mottali lu am solo nga wax na te gis nga comme ni nga wax noonu rek jànq yi si biir kër yi danga war a def jàng comme sa doom boo ko jàppee comme sa doom bi nga xamante ne que danga koy si biir kër di ko liggéeyloo doo ko def dara lu metti doo ko def dara loo xamante ne que bu ëllëgee day si fii mais que man si góor yi laay waxee tey góor yi nga xamante ne que seen soxna day dem liggéey bàyyi leen seen jànq ñooñu bu boobaa duñu namm dara si seen jànq lu may di koy financé pour am li nga xamante ne que moom la ñu am seen soxna am ko seen jànq góor la waaye jigéen dangay mat xam nga góor la waaye jigéen dangay mat bu fekkee ne man damaa jóge dëkk ba ñëw ba réewu taax di daan sama doole ñëw ci kër yow nga bëgg sa jabar bu demee nga may jabaroo déedéet man xale laa ndaw laa damay daan sama doole te sama buntu àddina dama ci soog a dugg am na loo xamante ne man maa koy bañ mais doo ma ko imposer ma nangu mais bu fekkee ne yow da nga koo nangu pour wut place wokkatu bu dajee ak gestu lay doon jëkkëru jàmb ji danaan la acca yow nga ne ko acca bu boobaa respect du fa am te du la mës a tax dangay tardeel sa bopp. lu am solo nga wax gis nga xale jigéen ñi nga xamante ne que ñoom ñooy liggéey di jànq yi nañu respecté waat si bopp bu baax xam li nga xamante ne moo leen indi si kër yi ñuy liggéey muy ko daal seen doole da nga ñëw foo xamante ne que nag fi ma lay tontoo mooy jànq yi nga xamante ne que dañ leen di perte da ngay gis jànq boo xamante ne que mooy mujjee lekk mooy mujjee naan si te nekk si biir kër gi balaa ngaa lekk balaa moo lekk dangaa lekk ba suur comme ni nga ko waxee rek ñu ko expliqué damay wax ni souvent damay wax ne ki nga xamante ne que mooy sa jànq kooku mooy sa doom nga doo ko defee ni nga xamante ne doom bi nga xamante ne que moom ko jur bu boobaa da nga koy jàppee comme sa doom abi Sénégal ñëppay mindaan ñëpp ay mindaan lañ gis nga képp kuy xëy di jóge sa kër di liggéey ñu lay fay weer sax jànq nga gis nga jaaykat ba toog ci buntu këram juróomi dërëmi xale ya da ko fa fekk kooku sax day mindaanu parce que xam nga lan la xaalisu xale yooyu ñoo koy fay kon Sénégal kenn moomu sa bopp kenn defut sa yëfi bopp dafa am benn loo xamante ne ñun dañ ko war a adopté ci suñu bopp mooy jànq yi dañoo war a gëm seen bopp te dañoo nekk société boo xamante ne instant bi boo fayitul rek def ci sa bopp pour man yow sa àddina day nii ndax yow léegi ñi jàng ba yori seen i këyit seen diplôme ñoo ko lem ba mu jekk jël seen i armoire di dugal ci amuñu liggéey ah yow tamit nga doon benn doom bu jigéen képp sa yaay ak sa papa nekk village di bay nga war a dem Dakar daani fa sa doole di liggéey weer juróom benn junni juróom ñaari junni parce que salaire u jànq bëriwul te boole ci liñ ciy daj jànq yi dañoo amee àq liggéey ba weer bi dee sa patron tapas la jiñ la sàcc am na si nga xamante ne que suñ la bañee fay dañ lay jiñ sàcc sama seeni or bi nekkoon fii sama 5000 bi nekkoon fii sama 10 000 bi nekkoon fii etc jiñ la ay sàcc yu sa yoo nga xamante ne que da ngay gis sa bopp ba li nga xamante ne moom lañ lay fay da nga koy gedd ba abal leen soxna Abi dafa am yenn yoo xamante ni nit bu ko imposer sa bopp yow patron ba boo nee salaamaaleykum première fois rek moom ci jëmmam am na loo xamante ne boo ko wanee warulaa mën a yab goo xamante ne day xëy ñëw war laa fay weer naan la danga maasaaj amut gis nga Abi bu ma lay liggéeyal ba weer dee la 5 piir jot
nga ne ma danga maa sàcc te mosuma laa sàcc mosoo ma koo jiiñ weer la yow bu dee borom xel nga war ngaa xalaataat xam ne lii am na lu xew gis nga sàcc ga dañ koy tegee boor sama xaalis ndax jigéen nag dangay mat te surtout jànq yi ci kër dañuy mat seeni patron yooyu dañu leen a jël mais ñoom it nit lañ ñoom nañuy mat am na yenn yoo xam ne bu ngeen ko imposer seen bopp rek seeni patron duñu leen mës a yeb bu ñu leen fayee seen weer ba mu mat ngeen ciyee mais tamit soxna Abe dafa am yenn yoo xamante ne jànq yi dañ ci causer problème dafa am yenn yoo xam ne jànq yi dañ ci indi seen bopp problème ndax gis nga boo nekkee ci kër di fa liggéey surtout na nga nekk ci kër gu mag nga fay liggéey daa am yenn yoo xamante ne danga koy moom Abi da ngay teel a xëy teel a def sa liggéey pare wàcc heure yamale say wax xam ña ngay waxal bu boobaa yow patron bi am na bët yu yoo xamante ne bu la ko xoolee rek dina xam ne kii gisul ci yow ak matat balay teg yenn yi na jànq yi mat dëgg la ndax des fois di nga gis koo xamante ne que day liggéeyloo jànqam te du am lu ko ca neex muy ko comme li nga wax rek bu nekkee ci kër yu mag ña ko neex lay waxal ah jànq ki nga xamante ne moo ko indi ci kër gi sax bëgg koo liggéeyloo su ko bëggee liggéeyloo da koy wëri ah jànq day mat loolu nga wax noonu lu am solo la Dior ñu ngi lay Awa ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax ni kontaan nañ ci émission bi ak ñi nga xamante ne neneen dikkee fekkele ni nga toogee nii kontaan nañ ci bu baax a baax macha allah li nga wax ci jànq loolu la jànq day mat waaye ñi nga xamante ne que ñoom ñooy liggéeyloo jànq yi tamit nañu respecté jànq yi xam ne liggéey bi dara du daan sa doole dañuy daan seen doole. dëgg la di leen remercier yow laay remercier bu baax yow mi soxna Abi yow mi def sa déplacement ba ñëw fekk suma fii sama biir kër toog di waxtaan xaj na bu dee xam-xam bi yàlla tuuti rek la ma ci xaw a may mais dañ na xel toujours bu réer la mag da koy for gone da koy for xaj na li ngeen gis ci man ba fekk sama biir kër pour ma waxtaan ci yéen a ko xam parce que sama naw la nga ñëw bokk biir kër gi ñu nekk ci seen info TV ñoo ci bokk nekk ngay def sa émission bi ci kër gi mu am solo trop yi ngay waxtaane yu am solo surtout tey thème bi nga ci développé dafa am sens dafa am solo parce que da nga laal yu bëri ndax jamono ji léegi jànq yi dañoo bëri mais amatuñ seen wàccuwaay te jànq yi nag dañoo war a am seen wàccuwaay dañoo war a am dañ leen a war a jox seen wàccuwaay dëgg la jànq yi dañoo war a am seen wàccuwaay bu baax nga xamante ne que ki nga nekkal di ko liggéeyal nga respecté ko waaye boo jàppee ki nga xamante ne que moom ngay liggéeyal tegoo ko fenn te moom moo lay fay siyaat yaa ko dàq sañte yaa ko dàq sol yaa koy gën a ëpp am maanaa si biir kër gi nga xamante ne que ki nga xamante ne mooy borom këram nga di ko charmer toujours nga di ko charmer toujours góor rek la mën a doon góor ci sa la mën a doon jànq yi nañu liggéey yem si seen i liggéey yem si seen liggéey patron yi tamit respecté seen jànq yi waaye ñu ngi nuyoo bu baax nag di nuyu ñi nga xamante ne que mooy seen info 8 TV yëpp di nuyu Awa di nga xawal nga tàggu lu neex bi doy dañ xam naa dañ koy dagg bu beneen yoon soxna Abi ndax taan bi am na solo trop te neex na am na solo trop ok si seen info 8 TV bi nga xamante ne télé bi dafa chute boo xamante ne dafa mujjee génn mais dafa am soppe parce que yu am solo yi muy développé nee naa jàpptoo bàyyi xëcc bu dagg di sant nag bu baax sama borom kër feccu mbir bu neexee nday jaa jàpp ca mbaggee bu baax di sant tamit sama magu jëkkër Aram Njaay ci ba ci li ko dalee ci mag ba ci rak ñoom maye waa kër gi yëpp parce que feccu mbir nag bu neexee nday jaa jàpp ca mbaggee de man madame Njaay laa waaw kay te xam nga jeeg boo bàyyi muy dugg ak a génn dafa yombul ci jamono ji ndax bu leen neexoon ne jeeg laa damay sëy nañ yem palaasu sëy toog ci kër gi di togg ak a yàq di balee ko fóot ndax loolu lañ ko takkee te it te mi dëgg bu boobaa dama koy daal di nangu nag te xam ne maa lekk bu lekk avance sëgg bëri waaye defuñu loolu benn yoon nee naa la ñii olof Njaay dana loo bokk ci ngay sëyal ma ne yaayam ma naam ko jox sama maam mu naam kon dëgg neexul fuñ ne fër damay daal di fër kon dereeta ma yëngal dëgg neexul maa ngi leen di sant bu baax di sant tamit suñu caméraman bi nga xamante ne fuñ jógee mu jóg di wax ne waa Sénégal ne ko wéy leen di abonné wu ci seen info 8 TV te xamante ne ku ci abonné wu doo ko réccu benn yoon émission yi doy waar ngay am ci biir jërë ngeen jëf merci beaucoup. merci beaucoup Awa kontaan nañ si yow bu baax nag di wax ni nag ñu ngi lay nuyu bu baax ak ñi nga xamante ne nag fekkee si sa biir kër waxtaan ak yow nga nangu ñu ko trop di waxtaan di nga wax lépp am na solo am na maanaa tamit ñu ngi nuyu bu baax waa kër gi nag di leen def seen wàccuwaay
di leen wax ne nag yéen a ngi ànd ak soxna Abi seen Info 8 TV léegi nag ñu ngi leen di jox dox daje altine incha allah seen beneen émission. abonné leen ci seen Info 8 TV abonné leen ci seen Info 8 TV abonné leen ci seen Info 8 TV.